hunger, Serigne Babacar Sy dafa daan wax ni neena atté boko yalla wacce mu joge kaw asaman neena ku nek lang ko awo neena ci la samay nek neena ñi ko awo xel sen may ci sen xel la nek neena ñi ko awo loxo sen may ci jëf la nek neena ñi ko awo lamiñ sen may ci lam sen lamiñ la nek ba taxna buñu dajewul ñom ñett bokku ndek bay aduna tukki ndax ki am xel ba mu upp te du jëf musiba la and ak ki jëf mu jangal ko jëf rek moy jamm ci ki mëna jëf lu ne te amul xelit musiba la and ak ki am xel mu jangal ko xel mu boole jëfam ja rek moy jamm ci ñom ñaari and ak ki mëna wax moy sen jamm parce que jamono dina ñew li nga jëf lu mu rafet rafet boko layilul kenn du ko degg waaw wa motax andante dal di war ki mënul ludul wax ki mënul ludul jëf dana ko jangal jëf ki mënul ludul jëf ki mënul ludul wax dina ko jangal wax ki mënul ludul jëf ak wax ki amul xel dana ko jangal xel ku len bolé ñom ñett da mëna jangal waaw.